tabarakallah si muslim bi sallallahu alayhi wa sallam di taxawal ak Bàcc Masamba dañ koy nuyu di ko ziar bu baax a baax di ko ndokkeel si bis bu mag bi di ko ndokk si weer yi di ko ndokk si nabi incha allahu taala ak Bàcc asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Mamadou maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di ko sant bu baax a baax moom yàlla ndax waxtu wi daaw Mamadou ñu ngi fii taxaw fii lañ taxawoon daaw def reportage dëgg la ren bu ñu yàlla mayaatee kattan ñu mën a ñëw taxawaat fii te ci diggante bi am na ñu fi ñëwoon ñoo xam ne nii tey ñu ngi leen fekk ci biir suuf am na ñu fi ñëwoon ñoo xam ne ñu ngi leen fekk ci kaw lali hôpital loolu yàlla rek la dëgg la moo tax way tawat yëpp yàlla na yàlla fëgg seen amiin inshallah ñi jiitu yi ci biir bàmmeel yi yàlla na yàlla yërëm leen amiin inshallah te yàlla gën ñoo xéer ci bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amiin bis bi bis bu tedd la ci jullit ñi bis la bu tedd ci l'islam waaye bis la bu tedd ci yoonu Cheikhu Tidiane ki nga xam ne mooy Seydil Hadji Malick wooteel ko yonent bi fii ci yoon Mamadou jërëjëf Alaaji Bàcc am na solo macha allah muy bis bu màgg bu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasulullah mi nga xam ne moom la yàlla yónni si ni ko waxe woon ak mu gën ñu wax ko mi nga xam ne moom la yàlla wax wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina wa ma arsalnaaka ila kaafatan lil alamina waaye bis bi mooy bis bi nga xam ne moom la moo la Seydi Hadji Mandaw nee na bis la boo xam ne borom bis bi kenn mënu xam li ko yàlla may ngir màggaayam ngir martabam waaye dara ji ko yàlla jox rawatina yi nga xam ne mooy ay secret yoo xamante ni ay wilaay yoo xamante ni xam ko yombul moo tax mu waxoon séeréer mag ba ne yàlla may na lay loo xam ne wali mënu koo xam xutb mënu koo xam xaw si mënu koo xam mu ne wala waliyun wala xutbun wala malakun lu tax mu ne asasahu llahu bil maddi wa katami yàlla ko may loo xam ne da ko kaste lu kaste lu nëbb loo xam ne nëbb ko kenn mënu ko xam lu waliyu rëy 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 maqaam mën a ko xam lu xutbu rëy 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 maqaam mën a ko xam waaye lu xaw si rëy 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 maqaam mën a ko xam ndax wilaay ju màgg waaye lu tamit te jëlu sir bu sir waxoon ne moom sallallahu alayhi wa sallam yàlla may na ko mu nekk koo xam dafa tawente ci lépp nag lu mu waxoon ne faax na bii na bàcci faax na bii na feeq xuloxin wala mi doon seen wala termine nee na ki nga xam ne muy moom sallallahu alayhi wa sallam lu ko yàlla may da ko may jikko joo xam ne kii man yàlla moo tax yàlla da ko tàgg jikko ji moom moor moom dem am di tey bu jikko ji baaxul woon tabarakallah fi mu jaar ak noon fi mu jaar ak ku mel ni tabarakallah ay Abu Jahl ay Umu Jamil muy ni muñul saa su nekk muñul woon kon yàlla du ko may yàlla yi ba yàlla xam ne loolu mu mel ni moo tax mu ne faaqa nabina fi xalqi wa xuluqin moo raw yonent bi si jikko moo raw yonent bi si bindi mu ne gën a rafet mu ne gën a taar mu ne gën a rafet jikko ndax moom la yàlla wax wa innaka la ala xuluqin azim est ce que yëngu ne ñu ngi firé baat boobu naan moo gën jikko déedéet dañ naan moo gën a kawe jikko mën ci koy jikko yu màgg yi la ala mooy lu kawee la ala mooy lu kawee kon wa innaka la ala xuluqin azim wa innaka naka yow la ala xuluqin jikko de moo nekk si borom ko jikko yi loolu ko yàlla subhanahu wa taala waxoon laaj Bàcc Masamba te monsieur Naam sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf Maodo sa introduction am na solo li nga wax ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam boo ko saraawoon rek mën naa dem juróom-ñaar fukki junni guddi waaye da nga koo tënk xam nga ki mu ñu tuddal sànq inna rasulallaha sayfun yustadaawu bihi hannadun min suyufillahi battaaru est-ce que moom la ko suñu jàmbaar ja waxoon rasulillahi Maodo maa ngi lay wax sànq ci bëccëg di la yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa sakkan luy sakkan loo dégg ñu naan dafa sakkan rek rasulillahi moo ko gën a sakkan ndax koo xam ne yàlla nee na boo jullee benn yoon ma jox la fukk nga jël fukk ma jox la téeméer sëriñ bi sakkan fa la mën a yem dëgg la képp bépp làmmiñ buy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam doo lakk doo jàq doo jaaxle bépp xol bu leer yonent bi nekk ci yow doo lakk doo jàq doo jaaxle képp kuy def tawassul ci yonent bi doo lakk doo jàq doo jaaxle moo tax bis bu exceptionnel la ci l'islam dëgg la waaw jullit ñëpp kuy jullit xaw ma nag pour jullit wala koo xam da ngay nekk jullit boo xam ne nii jullit nga waaye opposant nga ci l'islam dëgg la ndax Mamadou loolu am na ñoo xam ne ay jullit lañu mais ay opposant lañ ci l'islam tax ma wax ko mooy bis bu toll nii ñu wooteel ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ñu daa waxoon naa la ko ku mel ni Seydil Hadji Malick mii ñu jàkkaarloo xabro bu woote ko boo demee partout ci Sénégal kilifa diine yëpp ñu ngi ko woote tey Sénégal foo dem diine ji ñu ngay woote ñi ngi jàng xasaay ñi jàng alxuraan ñi di zikr salaatu ala nabi ñi bokk ay ñam di joxe ndax lan dégg gu mu dégg ci daneeg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kooku nag ab jullit taxaw ni man damay opposé loolu wala man loolu bokkuma ci ñi koy célébré wax dëgg yàlla sa jullit jar naa si rat Mamadou ay ba daguma la waaye li wane loolu mooy keroog bi nga xamee ne hadisa tam gane si la duna dañoo dem annoncé Abo Lahab ñoo ko sa doomu mbokk ma dee yàlla dina mucc na ñu maanaam am na doom bu góor Abo Lahab dafa kontaan si biir ci loolu ba yàlla dogal na jamono bii ñu nekk yéen altine bu jot dana génnee safara
jur da ko génne jox ko baraam bi monsieur mucc nga di ci génn ngir ne ni mu déggee woon ci jur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam pourtant bala yëgër la te pourtant mu safara moom yàlla wax tabbat yadda abi lahab wa tabba tabbat perte na mu ne kanam ne abi la ñaar loxo ak laab wa tabbat na ma aana li mu faagoon yëpp am na jëriñ yëpp su ñàkk na kene bu ko jooram dégg naa kon waa ji moo tax yàlla di sama jëkkër danga xam ne maam moom la mu jamil jóg ne kon day jóg fexe ngir faagal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye pexem sotul ba pexem sotoon kon tey lii xew tey waaye mujj ne nekkoon ku bon koo xam ne pexe mu ne pexe na ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ci moom dara parce que li wax léegi moo ci nekk ak salaam ni ko waxee léegi moo ci nekk di ko wax yàlla da koo jox du ko yàlla ci dara yi du ko yàlla ci maqaama loolu mag ñi dañ koo xam préparé ko nekk ñoo xam ne dañ koo préparé bëgg ko xam ne xamul fu ñu toll ku mel ni si Alaaji Malick loolu la sur la lu ne wax na ko suñu ñeneen wallaahi lu ne wax na ko mu ne wa maa xalaqa rahmaanu sur nafsi siwatin wa huwa bi menn mag nee na ma boo jàngee xilaas sab daa topp liir gi ba leer ga jeexam sax liir gi ba leer ga maanaam judd bi la topp di ko topp mu nekkee ndaw di ko topp ba moom 40 ans ba jot nubboo gi leer ga jiitu waaw leer ga moo yonent bi alayhi salaatu wasalaam Mamadou képp ku raw ci yonent bi nga rawee képp ku raw ci yonent bi nga rawee leer nga wax boo xoolee tey ñi nga xam ne ay nit yi diine lañu bokk ci keneen l'islam yi nga xam ne ni mënuñoo tudd l'islam te tudd ñu leen ci liggéeyal gunu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen may li ñu am ndax tey burdu bi ñuy def ci bu gàmmu jotee suñu mbokk tijaan yi di ko def 10 jours yu njëkk yi Mouhamadou Bouchayri bi ñu koy bind yaakaar naa ni loolu ñëpp xam nañ ko dëgg la tawassul la doon def ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wallaay Bouchayri da doon def tawassul ci yonent bi tawassul boobu jural ko tey tawat ji ko daloon tawat jooju saafara na mais Bouchayri bi mu fi jógee léegi combien de siècle la wala bi mu ñëwee si burdu bi bëgg ñuy wax Rasulullah mooy kan sallallahu alayhi wasallam mablagul ilmi fii annahu basharun gàddesan amul topp Rasulullah fi ne ko wa annahu wa xayru xalqi kulli mi ki ngay wax moo gën si yàlla bi si ko suuf Rasulullah yi waxoon na ko noonu la kii mooy ki nga xam ne moo gën si yàlla bi si ko suuf ndax Bouchayri yàlla dafa may mu doon koo xamante ni dafa jaamu yàlla góorgóorlu si yàlla ba yàlla may ko ñu ko may moo yàlla xamal ko lu bare bëri si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax keroog ba mu taxawee bëgg ko tagg dem ba gat Rasulullah da ko fay yëgal ko ne ko tee tagg kooku mooy mat moom moo jar tagg ki nga xam ne moo nga bëgg moo jar a bëgg ki nga fonk moo jar a fonk waaye ki nga sopp moo jar a sopp wallaahi fii ku sopp ku Rasulullah yàq nga carte nga ko Mamadou alhamdulilah Rasulullah mooy njaay mu sakkan mi ku bëgg sam njaay jaay jar booy jaay del jaayee yonent bi alayhi salaatu wasalaam Mamadou gis nga Seydil Hadji Malick lii mu am nii radiyallahu anhu te lii nelaw mayu ko de déedéet Alaaji Malick lii mu am nii yàgg nañ ko wax toogoon di comme ni ko sunu ñenn maam yi doon defee mayu ko de dafa doon ñaq dafa doon fighting ndax yàgg naa la wax ni la dëkk bi ñu nekk nii pays royaume la woon boo xam ne ay ceddo ñoo fi nekkoon dëkk bi fi Seydil Hadji Malick di ñëw booba li ko fi indi woon lii la jël ruuxi jaam ñëpp seetal leen ba mu set wicc mu yóbbu leen ci diine islam man namputal leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission réussir na ko trop pourtant boobaak léegi matagul sax ñaar téeméer at te mission réussir na ko tey ci waawoon ñaata ruuxu doomu aadama ñoo fi kat kenn xamuñu toll ñaata salaatu ala nabi lañ jàng ci waawoon kenn xamuñu toll ci kaw xamoo nu mu toll lañ jàng ci salaatu ala nabi liñ fi wàcc ci kaamil ay kaamil liñ fi jàng ci mbindu borom xam-xam yi dëgg la kenn xamul nu mu toll kon Alaaji Malick défi bi mu lancé woon ni man dinaa fexe ba tey l'islam am doole Sénégal mais l'islam particulièrement am doole fii ci Kajoor ci Tiwaawan loolu réussir na ko moom réussir na ko bu baax ma laaj réussir na ko bu baax ko xelu may si Alaaji Malick la génne la jéego am solo di alxuraan si siira si lu moo doon lu nekk rek benn si waaram comme nu ko war a béy sax su nekk fi ma ñi jaar na fu ko raw ndax xamal nañu suul day xamal fàttali ñu alxuraan ndax bu ñu waxee keroog ñu ko waxoon daaw bi fii ñëw fii jàngale ko moo tax ñu jàngale ko jóg de pour siwal alxuraan xëy na moo na bëggoon am na alxuraan fii siwal ko doonte moom moo siwal waaye benn si rôle boo xamante ne kenn fàtte si ko suuf déedéet tey kon day xool la genre fi mu commencé comme ni ko waxee léegi la commencé leer ga sa juddu ga sa nampal ga bam feree yaa ngi dégg bañ ko yónnee amul lu mu bàyyi seen suul leer dafa mel ni doo ko fekkee woon kon leneen mel mooy yàlla ko doon déey yàlla xam na ko ni yàlla doon joxe Jibril noonu la yàlla doon joxe si Alaaji Malick muy doxal ci Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ndax alayhi salaatu wasalaam wax ñu joxe léegi mag ñi xam nañ ko ku si nekk wax nga si moom la nga wax si moom te ku wax ban bàyyi da nga jàppal moo ko xam wallaahi man loolu koy jaxal ak bàyyi mais loolu la noppi xam nga waxoon naa la ca Touba bi ñu demee fii sax waxoon naa la ko fi daaw ni la yonent bi ab équipe am la yoroon moo leen doon coaché sëñ Touba fii Alaaji Malick fii Limaamu Laay fii Mame Baye Niass fii Mame Baye Niass fii moom mooy coach bi dëgg la loolu moo tax ku wax ci yonent bi ci mag ñi rek su paree nga ne kii gën a xam yonent bi wane nañ ko de dëgg la wane nañ ko trop Alaaji Malick classe saab bi mu bind doy na sëkk nga yem ci pour xam yonent bi kese
jàngal xilaas sax bul dem fenn bul dem Gànnaar bul dem Malaisie bul dem fenn yamal ci xilaas sax xam yonent bi boo demee ci yeneen mag yi noonu kon Mamadou sunu mag ñi liggéeyal nañ ñu loo xam ne ñun bu ñu góorgóorloo walaay duñ ñekkee amul sa wér ñekkee laaj bàcc duñ ñekkee ba si rafet mu naan garab bi yàlla bëggee bindu aadama yi dafa jël si leeram gi bind si alayhi salaatu wa salaam jël ñu bind si leer Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Rasul daan wax na anna min allahi wal mu'minuna minni man maa ngi day ko si yàlla waaye yéen def yëpp su ma ngeen day ko leer la ñu bind innama ana rahmatan muhdain man yërmande yàlla laa ji ma wàcce ci kese yàlla xam ne loolu barab bi waaj ñëwee la si ba Sëriñ Babacar Si ne ko man dama dégg Seydi Malick di wax ne est-ce que juumul sax loolu la wax est-ce que ay Seydi juumul dama dégg mu wax ne yàlla buñ bëgg bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa jël si leer bi bind si Rasulullah bind si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam si Babacar ne ko li wax ëpp na daa la xamal lu leer loo xam ne dinañ sàmm bu leer boo xam ne doom benn lam-lam yéen doom benn xiiri xaale dina ma ñaari sondel waaye jënd ñaari sondel yoo teg si Babacar ne ko taala benn sondel mu daal benn sondel bi mu jël benn sondel mu tas bi mu jël tas bi benn sondel bi ñaari tàkkandoo benn bi la njëkk a taal waaw jël benn bi taal ci benn waaw bii de moo taal bee ñu sondel bii fu jël leer ñu ko si bii ñu ko ndax wàññi leer sondel bi dara mu ne ko déedéet ñu ko yéen yéen subhanahu wa ta'ala xoolal googu dégg rek yàlla du naax du wàññeeku xoolal googu dégg te xool nit ki bu ñaqee ba pare ñaq fa la bàyyee ko est-ce que dafa tax mu jéem déedéet jeexalul ndox de jeexul ndox déedéet te tout le temps day ñaq saa su nekk wallaay kon mbiru yàlla mu demee noonu boo xamee kéemaanu yàlla nit bu lekkee lekk bi dafay produire ñaq produire baqata yu baal ma produire saw produire mboolem liquide bi génn ci doomu aadama waaye taxut ndax ndox moomu am fenn fu mu féete yooyu yëpp produire na ko pour ma dëggal li nga wax rek maanaam dafa am yoo xam ne nii nit ñi daan nañ ko weddi mais léegi science moo ko dëggal dëgg la li nit ñi daan weddi bu njëkk nga xam ne téere yi dañ ko indi woon wala alxuraan wax ko wala yenn borom xam-xam wax ko scientifique yi di ko weddi wala boog nit ñi di ko weddi léegi dañoo dem ba science da koo dëggal téléphone bii nga yor rek téléphone bii nga yor nii bu ma amee connexion mën naa laa partagé ngay connecté wu am déet mën naa laa partagé ngay connecté wu kon dafa am yoo xam ne nii nit ñi romb nañ ko te pour da xaw fu mu dafa la bàyyi ko déedéet vocal bi ngay vocal muy jaar ci kaw jaww ji dem ba Australie wala mu dem ba Amérique vocal bi ndax buy def mën nga ko jàpp déedéet mënoo ko jàpp de mënoo ko jàpp vocal bi xamoo fan lay jaar mënoo ko jàpp kon c'est-à-dire dafa am yoo xam ne nii science weddi na ko science dëggal na yenn yi mais science weddi na yenn yi dëgg la gis nga sunu mag ñi Mamadou ñun bu ñu bëggee noppal dañuy ñëw maanaam planqué wu ci lim ñu jàngal Alaaji Malick jàngaluñu bokkaale jàngaluñu weddi yàlla Alaaji Malick jàngaluñu ñu ñëw xiirtal ci boppam xiiruñ ci boppam de Seydil Hadji Malick yeneen yàlla sallallahu alayhi wa sallam la ñu joxal ak yàlla moom joxoñ demal ci mbindam yëpp kon ñi taxaw di opposé wu ñooñu damaa jàpp ni seen tolluwaay la dañoo xamul lu xew dañoo xamul lu xew si xamul na mooy déedéet wax naa ko ba tey yow ñu ne bidaa la ba waxee ñu ne dañ koo tënk si diine ndax diine bidaa damay leen ñun de même fekkee du bidaa itam ku si nekk am nga bés boo xam ne da nga koy bàyyi xel saa su nekk lu leer saa su ñëwee da nga woon nit ñi muy tudd anniversaire yow da nga bëgg bu nit ñëwee dina waxal sa baax baax dina wax yaay kenn wallaahi te balaa woon nit ñi yaa bëgg nit ñi waxal la ko mais comme ñun ñoo ko béy nit en tant que nit simple waaye Rasulullah moo njëkk gam bokkul moom moo ne du am na bis wax ba ko fonk loolu ñu benn bis altine heure bu nit naa ko woor ndax si la juddu woon te bis bi si lañu ma daw nee na képp koo xam ne farlu nga si benn mbir boo xam ne da ngaa dox ngir bés bi wala nga war ngir bis bi wala nga fees sa benn dërëm ndax bis bi nee naa sa perte si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu amul yu naxam ne wa kullu man jadda bil mawludin yoxsimu fa fawzu bin nabiyina xayrun katmin Rasulullah sakkat loolu ji amul wéran Rasulullah sakkat nee na képp ci benn effort lu mu moo doon ak foo mën a béyee koo Rasulullah moo tax a jóg nee na sa texe moom amul lu ci amul lu leer laay wallaahi foo kon bàcc ko ñun texe nañ yàgg na fii ñaata fi ngir Rasulullah Amadou gars yi ñun texe nañ de xoolal yow mii di ñu seetaan te gëmoo li ñuy wax yàlla xam na yow la sa texe wóorul mais ñun moom texe nañ ndax ñun Seydil Hadji Malick borom Touba ak mag ñi mel ni ñoom joxoñ nañ ñu kan moo yeneen yàgg na ndax mos naa dégg kenn Alaaji Malick ni kaay leen topp ma déedéet jàng ngeen ko ci déedéet Alaaji Malick kaay leen topp ma amul fenn wala beneen mag ni kaay leen topp ma wala dëgg la atihullahu wa atihu rasul aaya boobu yàlla wax ñoom loolu lañ feddli ay mujjadid lañu wa ulil amri minkum merci beaucoup ak borom xam-xam yi jeex na ñoom nag ay borom xam-xam lañu ndax Alaaji Malick ne naa la bi muy ñëw fii c'était en 1902 di fi jàngale Mamadou sa maama ngi fi woon waa dëgg la amul weddi sama maama ngi fi woon ñii taxaw ñëpp seen maama ngi fi woon wala dëgg la koo ci dégg maamam def di Alaaji Malick lu nga wax yenn nii kiñaan la Alaaji Malick bi muy fexe bay réussir li mu réussir fii ci Tiwaawan c'était en 1902 mu ñëw samp am mbaaram fii
zawiya bi nekk di fi jàngale alquran di fi tafsir alquran di fi xamle diine l'islam boobu sa maama ngi fi woon sa maama ngi fi woon taxaw ñëpp seen maama ngi fi woon dëgg la waaye léegi lu tax defuñu Alaaji Maalik def dëgg la léegi ñoom ñëpp croiser le bras ndax booba tubaab bi ñoo fi nekkoon de yor karaasam Seydil Hadji Malick fexe di naxanteeg ñoom ba dóor fi zawiya dem Ndakaaru dóor foofu zawiya dem Ndar dóor foofu zawiya wër dëkk yëpp dóor foofu zawiya foo toll laa ilaha illallah jaa ngi jol léegi ñu ne ñun duñu bëgg ci loolu duñu bëgg ci li ñuy rasul li ñuy Alaaji Maalik joxoon rasulullaah yow bu lay doo bëgg bul bëgg mais ñun moom dañuy bëgg ñun dañuy bëgg jërëjëf Alaaji Bàcci am na solo rasulullaah sallallahu alayhi wa sallam yàlla dañu ko andil te di jërëjëf si moom ci dañu ma daw nee na keroog bi ay sa judd di gën sa aduna li ñuy xewee keroog lu yéeme xewee keroog amul kenn ku mos judd si ñun yàlla yu ne malaaka yi ñoo teeru la mosul am amul ku mos judd si ñun yàlla la yónni ay yónni te ñooy teeru la wala yónni ñoo xam ne génn àdduna ba yàgg ñuy teeru la te day ma doon nee na keroog bi nga xamee ne si rëbb gi gën sa aduna nee na keroog malaaka yi dañuy fekk bël nit bi est-ce que Mikaayil keroog ñëw na taxaw si ndeyjooru Amina jàkkaarloo mu carrément la ilaha illallah Jibril ñëw na amul malaaka yi ku des ruuxay ne yi nga xam ne ñoom la góor ñi bëgg a soxla yow ma xiyam ñoom ñoo nañ kaw est-ce que Asiidu bi nga xam ne moo doon jabar Firawna doon bokk ñu gën a ko ci kaw suuf nga xam ne moo doon soxla Firawna Asiidu keroog ñëw na allahu akbar Mariam mi nga xam ne mooy yaayu Isa keroog ñëw na ñu bëree bëri ñëw nañ ngir lan teeru alayhi salaatu wasalaam ndax mu war gën a àdduna waaye keroog yemu si de keroog Jibril keroog bi nga xam ne Iblis yëg na su la ko Iblis dafa onk yuuxu Iblis sama yuuxu te toox naa yàqu naa ndax ki yàq sama mission ñëw na wallaay yàqu na moom dëgg ki yàq sama mission ki yàq sama liggéey yegsi na ñëw na wallaay dëgg keroog si daji mali nee na ba yégée na sama julli daf wax mooy haatiro baaxiro xayru bu xóori fasul su jeeta waxee takimala ko suni daal basayi taal cuuraay préparé gan gi nga xam ne moo gën si gan ñi ki nga xam ne bu ñëwee dina baax ki nga xam bu ñëwee si mbir baax ki nga xam ne moo war a suwer na alaxira ko bu soo defoon na muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalini wa faraxayni boo ko fa dafa jeex la ko muy sangu arab bi moo sangu ajami moom la sunu waaji tëggaat ni ko muhammadun xayru man yamsi ala xadami muhammadun xayru man lillahi ko sëriñ ba xoon sambam bontu ba wallaay ndeysaan mamadou lam yeb bisu bisu ba muhammadin sirru wajahan fi baraya samadi li weesal islam wal kufra ma amul kenn ko war a ñëw ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam déedéet wa nabi wa rasul wal xalil wa huwa al habib wal imam wa ma doon la si rasulullah bi muy ñëw yonente yëpp ñu bëri annoncé nañ dana ñëw Isa annoncé nañ dana ñëw Isa yaa kii min baad ismu Ahmad la waxoon su la waral wuute bi ñu la ñenn ñi ndax dañu wax ne Ahmad la ñu Isa waxoon Muhammad ñëw ñu ne ko ñu waxuñu Muhammad Ahmad la ñu waxoon bien sûr Ahmad mooy Muhammad dëgg la xool loolu waaye boobu suñu borom moo nam mu ñaari kuréel exactement très bien kon Rasulullah mooy ki nga xam ne moo doon ñëw nga annoncé mu ngi ñëw amul beneen bi nga annoncé mu ngi ñëw wallaay Mamadou jërëjëf Mamadou en tout cas waxtaan wi gàtt na mais neex na ndax wax dëgg yàlla nee naa la yonent bi Mamadou daa sakkan jërëjëf yonent bi du dund boo xam ne da ngay sóor kilo mu delloo la kilo yonent bi boo sóoree kilo bërigo la lay delloo ndax wax naa la ko ci commencement bi nee naa la boo jullee fukk boo jullee benn yàlla fay la fukk nga julli fukk yàlla fay la téeméer salaatu ala nabi rek lañ may julli bi foo toll mën nga koy julli foo mën a nekk de laab nga wala laabuloo del julli daw moo tax yow jullit bi ma doon la si benn moom rek yëmal xiyam moom la ñuy xool kenn du si am soxla waaye ju jëmal jëmal xiyam mën nañ ko fay bor mais yàlla bëgg Rasulullah mën nga julli ñu fay ko bor mën nga rassé ko ñu fay ko bor mën nga woor ñu fay ko bor mais salaatu ala nabi kenn du ko récupéré yu fay bor Mamadou yàlla bëgg Rasulullah kon si yow ba léegi Rasulullah ne fi ma def ma jël képp ku julli si ma julli si yow ku julli na pang julli si yow fay mu julli si yow allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wala yàlla xam na jërëjëf Mamadou waxtaan bi neex na am na solo xam naa bu ngeen xaaree deuxième partie bi incha allah ñu ñëwaat léegi ñu wax leen kan mooy Seydil Hadji Malick digganteem ak rasulillahi incha allah dina ci ñëwaat léegi incha allah Mamadou jërëjëf waxtaan bi neex na jërëjëf damaa xaw a soj maa ngi jégalu mbokk jërëjëf macha allah soj bi moo taxoon may sëqat noonu kon waaye loo ci mën a dégg mooy daal bi neex na ndax ñëpp wuyu si nañ Mamadou jërëjëf waay Bàcci amati nañ mbégte baan neex da kontaan na macha allah tabarakallahu wax dëgg yàlla jaak yi fi nga daan jaar yàlla xam ne li ñu doon xaar si yow ñëwaat naa la ku leer di leen jaajëfal di yaafal ñi macha allah ñi bàyyi xel BFM TV incha allah taala am na mbégte lool ci jàmm gi nga xam ne gàmmu diwén si sa ci tab yàlla mbaxam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf mais am nañ beneen scène nag bu tudd Saloum TV Saloum TV waaw bind Saloum TV officiel waaw Saloum TV officiel nga abonné